état Sénégal dellu ginnaaw ci coow ak njaaxumal suuf si jibee ci l'école nationale économie appliquée ci Mermoz ak juróom-ñetti junniy mètre carré yu nu fa baaxe woon kër gu yëngu ci wàllu dëkkuwaay di Sertem Le Témoin xëy dafa blaaj de mbaadu kon gouverneur Ndakaaru la cib deram nar a yàqu ndax mooy ki signé woon kayit bi de président Sall wëlbatiku ne déet mbaadu kon moom gouverneur mooy doon xaram sarax mi enquête ne état bi fay na lakk gi ci gàttal njiitam réew bi sàkku na ñu jël matuwaay yépp ngir sàmm suufas l'école bi ca dellusiwaat indil ko leeral li war yépp na mu gën a gaawe waa SAES ñoom di syndicat jàngalekat daara yu kawe yi ba tey yéenekaay bi di sàkku ñu niilal kayit wi nga xamante ni moom lañu joxe ñeel suuf si di bàyyi bi ndax dañoo jàpp ne ci fraude la tegu ministre Cheikh Oumar Anne yore njàng mu kawe mi dalal xel yi dara duñ ko teqee mu ne ci suufas école supérieure économie appliquée observateur ne ci mbir mi nag lañ ca waxul woon kat mooy ndeke ci njël benn projet lañu fa namoon ñeel ay classes préparatoires àndoon ci ki partenaires yu Amérique ab ancien premier ministre nekkoon ki jiite projet bi ginnaaw si ñu ruuma daat ci suuf ab projet buñ ne dàpp secret jëm ci ay dëkkuwaay di résidence diplomatique Direct News moom la ko yéem jaaxal ko mooy nan lañu mën a joxe suuf lu toll ci juróom-ñetti junniy mètre carré yu tegal juróom-benni téeméer ca président yëgul tinul waa ANACIM ñoom di agence météorologique ak wàllu aviation civile Sénégal lañu bëgg mooy di xam ak a teel a yëg lu jëm ci wàllu jaww ji ña ngay sàkku yokkuteem seeni jumtukaay ci source a Jabel Ndiaye chef service climatologie ci ANACIM di sàkku ci état bi kon ñu jox leen ni matuwaay ci mel ni radar boo xamante ni dinañ gën a mën a saytu jaww ji di gën a mën a xam gox yi ban la ci ndox yi waddam déet ak it ban kàttan lay ñëwee bu ko defee ñu mën a fagaru ci jéye yokkuteem jumtukaay munta ñàkk nag mu ne ndax àddina fu mu tolloog changement climatique yi di coppiteeg jaww ji nu fi dund saa su ne libération ne ndox yi kay xéewal a gi ci waaye autis ca quartier Darou Salam 1 ca Buun ñaar ñu fa faatu Sadia Diatta fanweeri at ak juróom-benn la amoon Noa Diatta fanweeri at ak benn ñoom ñaar ñëpp faatu ci saasi ginnaaw courant bu leen maas dañ doon fexe pompe ndox yi seen néeg akub moto pompe tribune ne ci benn bis ñetti bakkan yu rot ñaar ca yëmbal ca kunu nit naka noonu kuñ fa naan duudu ndoy ci lu yees fukki fan juróom-ñaari bakkan yu rot bés bi le jour moom wax ci musiba gu yoot waa Ngunjaan ak juróom-benn fukk ak juróom-benn camion ñu def nitrate d'ammonium ay tonni danger la ko yéenekaay bi tuddee wata yooyu ak seen moñaak def nañ fa reportage ca dëkk baak njaaxlem waa dëkk ba ci yéenekaay bi docteur Bédié Mbaw xam-xamam màcc ci wàllu chimie organique ne danger bi kay mu ngi dépendre rek ci anam yi nga xamante ni moom la ñuy dencee ko stocké boobu moñaak waa AIBD ñoom borab ñeenti milliards waral Senelec këru courant gi daal di bloqué seeni compte ci wàllu banque yi le quotidien mënu ko yëgal yéenekaay bi ne liggéeykat yi AIBD ñoom it ñu ngay arto téye laa fi avion ya maanaam ci gàttal gaare yépp avion nag mënul ñàkk bu nu bëggee jëli coupe bi ca Qatar en tout cas jël gi le président Sall bëgg ginnaaw bi nu jëlee coupe d'Afrique nataalam moom njiit réew mi ci yéenekaay bi di Les Échos muy fon coupe ba coupe du monde yéenekaay bi ne président ngay labat coupe bi nag ca naan ko ñun Sénégal ñoo la gën a nopp gaay de ñoo la gën a bëgg ca ñooy réewu teranga bi ca it daanu def sunu kem kàttan xeex ba sës ngir nga ñëw gaynde football yi président Sall ci Le Soleil di leen xamal ni nanu ko daa defee rek daañu wéy di ne seeni wet Augustin Senghor ba tey ci yéenekaay bi moom président fédération football bu Sénégal di ciy wax ne dogu nañu ngir yegg ba demi-finale David Trezeguet jëloon coupe du monde 1998 ak équipe bu France ba tey Le Soleil moom la mu xamle mooy équipe daal boo xasee yegg fenn fi la des rek mooy ngay yokk liggéey bi di gënal sa taxawaay équipe nationale ak waajal gi nag ñel dowaar ak gaynde yi footballul ci seeni club El Hadj Ousseynou Diouf séq na ci waxtaan wu yaatu ak observateur aslëf ci politique ak waxtaan wu yaatu dox diggante Direct News ak Las Badiane président mouvement jëm kanam bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar mu nga ca naan président kuy dund ci ngëneelam dangaa war a def sa kem kàttan ba mérito kóoluteem responsable Benno Bokk Yaakaar yu bari mu ne danoo daw seeni base opposition bi Las Badiane jàppee leen ne fa nuy exceller gën faa xereñe mooy ci wàllu manipulation Hey,